Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi nuyu ñëpp su ko defee rek ñu bëgg a ñëw rek si def jàngat si discours président Bassirou Diomaye Faye si kàddu yi mu jot a yëkkati di doon kàddu yu yees di wàllu njub wax na tamit si wàllu dundin bi wax na tamit si wàllu justice waaw yooyu yëpp wax na si waaye nag di ko xamal rek lu mu mën si wàllu corruption bi te wax na si ñi nga xamante ne ñoo rawale alal bi wala ñi nga xamante ne xaw neen am dut si ñoom képp koo xamante ne dinañ ko mën a jël dem xool ay mbiram gëstu ko bu dee am na lu mu jël si xaalis bi ñu delloo ko bàyyi ko waaye nag ootewul violence ootewul dara loo xamante ne pour jël nit ki di ko sonal di ko tëj wala yooyu déedéet waaye képp koo xam ne jël na alal réew mi rek suñ mënee récupérer waat alal bi rek def ko si xaalisu réew mi parce que xaalisu réew mi moo ko moom su ko defee rek di ko fàttali lenn rek xam naa ne fàttewu ko wax na si nag si wàllu dund bi mu xam na ne dund bi seer na lool sa moom ñàkkul ne moom de xam na loolu moom Bassirou Diomaye Faye parce que président laata mi nekk président am na fu mu jaar kon nag ñàkkul ne moom xam na ne gaz bi lu muy jar xam na ne ceeb bi lu muy jar xam na ne duuliñ bi lu muy jar xam na ne tamit location bi seer na xam na ne Sénégal yi sonn neen salaire yi demeewul noonu sa location yi seer na courant bi seer na ndox bi seer na yooyu yëpp moo ngi tegu di ko xaar lu mu si man rek man see jàpp na si jàpp parce que Sénégal yomba naa defar si lan mooy soo indee jub képp koo xamante ne jël na alul réew mi mu bokk si yow wala bokkul si yow na jël ko yóbbu ko fi nga xamante ne foofu la mbax ne doonee benn waaye nag amul ne diw si man la bokk rek def na dara rek ma teg ci sama loxo déedéet loolu su amee rek kon liñ daan tuumal ñi fi nekkoon loolu lañ leen tuumal kon su ko defee rek jub su amee ñëpp am yaakaar ci justice su ko defee lenn mooy am parce que bu dee yenn yi xaw nañ ci gouvernement buy weesu jublu na ci mooy wàllu télé bi wàllu oto yi wàllu yooyu léegi moom li mu gën a war a sonnee mooy lan mooy war a jublu ci wàllu dund bi moo sonal njaboot yi courant bi ndox bi ceeb bi duuliñ bi lépp loo xamante ne wàllu dund la rek sonal la ka nga xamante ne mooy borom kër yi kon su ko defee rek ñu koy ñaan mu bàyyi ci xel bu baax a baax waaw mu bàyyi ci xel bu baax a baax waaw di ko ñaanti mu bàyyi ci xel bu baax a baax kon su ko defee rek loolu leen indiwoon incha allah pour xam ne kàddu yi am na solo lool discours bi ñoo ngi gis moo ngi commencé di gën a wax ji moo ngi gën a macha allah di ko ñaanal yàlla affaire bi gën a jëm kanam waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah